waaw niñ ko yégué moy dañ koy rafetlu té diko ñaanal bu baaxa baax yane bi nga xamantene mom la yanu suñu borom oyofal ko ba sénégalais yépp gis seen bop waaw ba sénégalais yépp gis seen bop ndax loolu moy li nga xamantene moy li gën té mo yanu won procès bi mu lér ko né mënta ag fi jomay ag mom mo fa agalé jomay ba jomay xey nomé ko premier ministre kon loolu dañ ci contane ci xaar ci mom moy na ci sénégalais yépp gis seen bop ndax kenn ku ne gis nga li fi xew gis nga li fi am xalé yi dañu gëm procès bi gëmel bo xamanteni ni gëm nañ ko torop té dañuy ñaan suñu borom oyfal leen yane bi ba nga xamanteni sénégalais yépp dañu ci mëna gis seen bop liñ ci xaar rek moy comme nima la ko waxé ndax wax deug yalla xalé yi nga xamanteni yoron top ci ginaaw caravane bi di daw yor seeni carte élection jot ñu dem wotel ko amna luñuy sentu ci procès bi liñuy sentu ci procès bi nak moy nañ fexé ba xalé yi bu fekkanteni ñepp mënuñu wutal ñepp liggéey sax ñu am ci ño xamanteni dañuy gis seen bop ci procès bi ba seeni morom dañuy xamni ñi moom gis nañ seen bop ci procès bi lool rek moy am solo sénégal yépp gis ko fiarta la ñu fal Ousmane Sonko premier ministre doon xam nga doon du surprise quoi parce que ko xamantene tay ji dañ ko doon xaar mu nek président tay tay Ousmane Sonko président ñun non doon xaar tay ji mais kon bu démé ba nek premier ministre kon franchement lu reuy la mais ñun li doon xaar deug deug sax amuñu ko parce que Ousmane Sonko waxuma ay Casamance waxuma nangam sang mais Ousmane Sonko Afrique de ko soxla Afrique dako soxla ci bopam kon Ousmane Sonko premier ministre ga reyna mais do nan xaar lo upp lolu kon am nañ ci contentement mais nak moy lolu no wax deug yalla Ousmane Sonko mom da no am ci mom yaakar bu reey Senegal no yaakar ne Ousmane Sonko manam li defar Senegal ci Ousmane Sonko la nek nga wax deug yalla ñun espoir dal ci ñun quoi gal li fi Senegal li ñu fara defar bari na Senegal xam nga ne mom danaka legi comme ni nga waxe yaramu mag la fe pay met mom Senegal franchement ab liguey dal ñu leni xaar nek ni franchement wax deug yalla lu liguey liguey bari na lu ñu wara liguey mom bari na quoi justice emploi lepp dafa jaxaso instant bi franchement lu lepp ak leni xaar ci sen table quoi comme ni liguey merci